waaw mais ana Mame Mbaye Niang sa xarit. Mame Mbaye waaw. mais fan yi gis naa ko ñu ngi woon umra moom déggu ma ko ci élection yi de. ah dégg naa gars yi nga koy laajte de. am na sax ñu yor yow kay li nga ko war a laaj sa xarit la. am na ñu yor torse di ko seet. mais yow sa xarit la woon. ñu Mame Mbaye Niang suñu koy laaj Sénégal yow mi lañ ko war a laaj. non xam nga xarit dafa am. àndoo am. ok compagnon am. ok sama compagnon la woon. dañoon def da ngeen am bokkoon benn yoon encore une fois il faut mu leer. Mame Mbaye xaw ma ko woon wax dëgg yàlla. waaw sama benn frère moo ko jox sama numéro mu woo ma. mu ne ma day dem nekk bëgg a maire Dakar. man am naa mouvement bu ñuy wax fidèle bëgg sa réew. waaw moo dem waxtaan ak samay xarit ñu àndandoo dem uti maire bi donc bu ñu utee maire bi yàlla dogal li mu dogal. am nañ benn conseil municipal xam nga Pape Diop am na benn conseil municipal. Valdini am na benn conseil municipal. ñun am nañ benn conseil municipal. ok waxoon na ma nag damay démissionner yow nga nekk conseil municipal. mais yooyu yëpp amul solo def ko amul problème la. dem nañu aussi ba nga xam ne léegi ànd bi loolu taxu ñu ànd maire bi jeex na. maire bi jeex na ay mbagg la rek. moom coalition la yéen coalition la woon. coalition la woon moom jënd na mbaggam dem fële yow tam da ngay jënd sa mbagg dem fii rek loolu rek la. moom mu ngi si li mu ne ma ne maa ngi si la mu ne. ok